bëgg na ko lépp lu mu bëgg ba tax mu santaane maandu ba tax ëllëg ki si biir dana atte jaam ñi moo xam soo doon jullit bi gën ci jullit yi kii di yéefar bi yées ci yéefar yi nga tooñ ko it bu yomal xayaamee daañu ko atte ba nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa waxee ne wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma xar mi nga xam ne sax dafa saxoon béjjën xar mi saxul béjjën xar mu sax béjjën mi mbëkk ko bu yomal xayaamee daañu leen taxawal saxal ki amul woon béjjën ay béjjën ki amoon ay béjjën ci dindi ay béjjënam ne ko mbëkk ko nam la mbëkkee woon mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon ñu soog leen di jëri ñuy ngelaw bëgg googu nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu reyee Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu te mu mer goo xam ne dafa ne bu ma yàlla mayee kàttan ci ñoom rey gi ñu rey Hamza danaa rey fukk ci ñoom suñu borom ne ko fa wa in aqabtum fa aqibu misli ma aqabtum bihi wala in sabartum lahu xayrun bu ñu leen tooñee ngeen di fayu leen rek lu toll na lañ leen tooñaan waaye ñu reyal la kenn nga bëgg a rey fukk ak ni Sayyidina Hamza amee daraja nga xam ne mooy sayyidu shuhadaa yi waaye taxul yàlla daganal loolu Suhayl ibn Amr mi nga xam ne dafa mënoon a wax lool daan taxaw nit ñi wër ko muy wax yonent bi lu mel ne xeme di yàq lislaam di dugal ay sikk ci boppi nit ñi bi nga xam ne Sidna Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal Suhayl ibn Amr nga sempi ñaari bañi kawam yooyu le bu ko defee dootu taxaw di xutba di la ŋàññ ak di yàq lislaam mu ne ko bu ma ko métitale yàlla métital ma nag ak lu ma nekk yonent loolu xamal na ko ne suñu borom lu mu bind rek bëgg na la ci bëgg googu nag du tax a texe du tax a am dara mooy bëgg gu njëkk gi bëggu ñaareel gi mooy ñi mu bëgg ba du xéer leen ci ngëm loo leen yàlla bëggu ñetteel gi mooy bëgg gu mu amoon ci azal ci doomu aadama yi nga xam ne moom la tànn mu di yonent yi mu di xutbul xaws yi mu di siddiqoona yi mu di suhadaa yi bëgg yooyu ku ci am lu toll ne pepp zarra lu toll ne atom pepp ba gën a tuuti rek texe gu dappetoo ngay am te képp ku am sa ngërëm suñu borom dana ko texeel dana ko may texeel ku la defal dara suñu borom dana ca bég te dana fay kooka fay gu ñu sant tubaab bi kon nu mu gën a gàttee gudd na sax ba noppi tubaab bi moom nu mu gën a gàttee rek nit ki mën na koo ñaanal ak njub mën na koo ñaanal mu tuub mën na koo ñaanal fan wu gudd mën na signature tur yàlla moom lu màgg la ndax loo xam ne li boo ko waccee ci sobe dana tegtal ne murtat na dañu laa daal di war a def ni ñuy def ku murtat te mooy rey boo ko sànnee ci sobe kon tur yàlla bi moo kaamilu alxuraan foo koy def na nga ko teey boo seetee fiq bi dañoo wax ne sax nit ki amee gàllaaj wala mu amee jaaro boo xam ne tur yàlla ngi ci buy dugg ci duus ne ko dindi teg bañ koo duggaale lu dul nga xam ne dañ koo ëw maanaam muur nañ ko ba du feeñ nga xam ne air bu salte boobuy kii du ko laal ndax liñ ko muur kon bu fekkee ne nit ki wóolu na ne passeport bi mu signé nii moom ci moom lay dox te du nekk ci loxo yéefar mu di ko mën a sànni ci sobe wala yooyu mën na koo def bu ko defee mën na koo continuer signature nag daanaka moom benn signature mën a am nit ki nu mu xasee ba signé rek noonu lay continuer waaye nag na delloo si xelam ci ne tur yàlla moom def ko ci sobe moom lu rëy la te lu baaxul la lu gënul la daal yi ci nekk yépp mënuñu ko fee wax. kon li ngeen ko xamee comme que mi ngi bëgg a guddi te sëriñ bi am na waxtaan wu mu war a tëje muy ab dénkaane kon am na benn laaj bu fi ñëw xaw a yàgg bu waaw kon nag comme que toll na kon mooy laaj bi nga xam ne kon sëñ bi comme que sonn na ñaareel laaj la benn bi mooy li ñu ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko ma ne benn bi mooy bi ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko beneen bi ci des it boo noppee nga tontu ko mooy laaj bi ci fiqul islaam yi la aju mbokk mi daf doon laaj ne lan mooy àtte lislaam wala xew-xew la boo xam ne bu mu gis bi nu ko nettali ak di laaj lan moo ca nekk àtte lislaam mu di koo xam ne dafa fekk doomam ju toll ci ñaar fukki at doomam ju jigéen mu may ko góor goo xam ne am na juróom-ñaar fukki at te ndaw sa moom lu jiitu ñu di ko maye wane ne bëggul góor gi yilimaan ji itam ji ko maye xam na ne bëggut ñu may ko léegi bi may gi amee nag ci anam googu kon ndaw sa continué na di mooy yàlla ndax ki mu bëggut